asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo xibaari taw yu takku yu ñuy xaarandi ci daanaka réew mi yëpp loolee nag dana tàmbali ëllëg ci suba muy àjjuma ci suba jëm nag booru weekend bi xibaar yooyu nag te muy ay taw ak i dënn yu takku ANACIM mu ngi koy mandargaal ci nataal bi ni mel nataal gi nag mi ngi joxe ay xibaar jëm ci ay taw yu takku yu ñuy xaarandi ci Sénégal bi yëpp rawatina nag ci gox yi nga xam ne moo jëmee ci boori Casamance jàll nag ci boori Kédougou ak Tambacounda jëm nag ci boori Saloum bi jàpp Petite Côte bi muy Île Sine Saloum ba jëm nag boori Mbour foofee nag foofu lañ gën a yaakaar taw yi fudul foofu nag li fi jëm ci booru zone des Niayes li ko rawatina boori Ndakaaru jëm ba Ndar foofee tam ñu ngi fay yaakaar yi taw yu takku jëm nag diggante Linguère jàpp Ranérou Kanel wàcc nag fi nga xam ne mooy Sénégal oriental bi rawatina boori Bakel ak boori Kédougou yaakaar gi nag mi ngi gën a néewee ci taw yi ci nga xam ne moom mooy jëm ci boori bëj gànnaar ak penku di ko dalee boori Podor ak Matam taw yooyu nag ñu séntu daanaka ci gox réew mi yëpp niñ ko misaalee ci nataal gi le ñi ngi koy yaakaar ci diggante juróom fukki millimètres jëm nag ba téeméeri millimètres ci benn bés muy ay taw yu takku yoo xam ne ñi ngi koy yaakaar ci réew mi rawatina nag ëllëg bu 6 heures ci suba jotee jëm nag ba ci dibeer gi bu 6 heures suba jotee mbokk yi nag li ma doon xibaar yi ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel ngir mën a aar seen jumtukaay bu ñu xoolee nag image satellite bi ñu ngi gis que ni niir yi nga xam ne moo nar a joxe taw yooyee dana tàmbalee fii daanaka ci boori Mali Waliyaan nag dugg ci ajuma ci suba mi ngi dugg ci biir dëkk bi mooy niir yi ngeen di gis muy jàll nag jëm ci diggu dëkk bi bu ñu xoolee ci guddi tey bi asamaan si dana dal xaar ne nag ëllëg ci suba dana dal ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci boori bëj gànnaar gi diggu dëkk bi jëm ci boori sow bi rawatina boori Ndakaaru li ko wër ñu ngi xaarandi ay taw nag ci guddi tey gi xaaju guddi gi ci penku réew mi rawatina boori Bakel boori Tambacounda ak Kédougou waaye tam ci boori Casamance su ki mel ni Ziguinchor jàpp Sédhiou ak Kolda mu njàllee nag ba ëllëg foofee nag ci la yëngu-yëngu yi di tàmbali muy taw gu takku goo xam ni dana tàmbalee ci penku réew mi ba léegi daanaka ëllëg ci suba ci diggante Bakel jàpp Tambacounda ak Kédougou Waliyaan nag ci journée bi jalaal boori Casamance waaye tamit diggu dëkk bi taw yooyu nag ñu ngi koy xaaree ci sow bi ci guddi gi daanaka diggante Fatick jàpp Diourbel Thiès ak Mbour ñu ngi koy xaarandi ci guddi ajuma gi jëm ci bërsetu gaaw Dakar nag foofee itam ñu ngi fay yaakaar taw yi ci guddi ajuma ji jëm nag ci bërsetu gaaw dana laal tamit ba gànnaar réew mi ci guddi ajuma ji lu ci mel ni boori Ndar jàpp Podor jàpp Linguère ak Matam ci bëccëg gi nag température yi dana xaw a kawe rawatina ci boori bëj gànnaar ak penku ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ca Podor waaye fanweeri degré ak juróom ñaar ca boori Matam li des ci dëkk bi nag température yi dana dalee ci fanweeri degré jëm nag ba fanweeri degré ak juróom benn mbokk yi nag ci tënk rek ay taw la yu takku yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci daanaka réew mi yëpp rawatina nag ci bëj Saloum bi jàpp diggu réew mi boori Saloum jëm nag ci Petite Côte bi jàpp Île Sine Saloum Mbour ba boori Ndakaaru loolee nag ci diggante ajuma ëllëg ci suba jëm nag ci weekend bi rawatina ci gaaw bi ak dibeer ci bërset bi mbokk yi li ma doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg pour yeesal xibaar yooyu le jërë ngeen jëf ba ëllëg incha allah